Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi saxoo seen télévision Touba Allemagne TV ngeen ñu gisee ñëwoon nañ leen ci bis bi nga xamante ni mooy bisub tudd yàlla waaye mooy bisub sargal maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool ci wér joxe ndigal ñu sargal ko ñu bisu maam Cheikh Ibrahima ñëw fi nag dajee fekk lenn ci seetu maam Cheikh Ibrahima sëriñ maam Cheikh Fall ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ñaan suñu borom guddal fanam ci wérum cëram waaye ñu ngi ziare soxna May di ziare Cheikh Baye Sidou Diop kon ni ñuy def dañuy jox Fall Yaram ñu ngi lay jox kàddu gi nga wax ñu ci bis bi ak loo yëg tey jii ci bis bi nga xamante ni moom lañ sargale seen maam. waaw sant suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi di sant Sëriñ Tuuba di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall lii moom day wane ne ay mbirum suñu tànk ginnaaw bi ku ñëw tey jullit dina am loo yëg rawatina nag nga di taalibe rawatina nag nga yaakaar Cheikh Ibra wax dëgg yàlla tey moom suñu kàddu sax du mën a gudd ndax xol bu sedd ak xol bu fees ku fi ñëw rek te yëg dara di nga yëg dara li Cheikh Ibra woon na woon Cheikh Ibra na woon man ci yëg-yëg laa ne waaye muy dëgg lu ñu yëg nag ku ñu ko yëgul doo ko yëg waaye fii ku fi ñëw da nga xam ne sëñ Touba Cheikh Ibra liggéeyal na sëñ Touba waaye Cheikh Ibra sëñ Touba it fay na ko de fay na ko loolu la sëtam bu baax bi Cheikh Mouhamadou Mountakha feddali di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko ba lépp lu mu naan la liggéeyal sëñ Touba mu liggéeyal ko moom daal sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax di ñaanal sëñ Sidi mi nga xam ne mooy borom mbir mi ni ñaan seen bii yal na ko yàlla màggal yàlla barkeel ko yaatal ko ba mu daj àdduna këpp ci barke sëñ Touba barke Cheikh Ibra ci barke bis bu màgg bu sell bii asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf